motax ma rané ma tégal élément bi mon mo nek ni dédét bien ak bi ni ndjay ban ndjay bi graw na dé non li lan la ndjay fi mom auditeur yi dama né li bay goudul nak dama bëgg ni droité élément mënu du fé gëna graw élément ndjayé ni ndjay def na fi dibi ndjay def na fi dragon ndjay def na fi cambir kon élément mënu te gëna graw élément ndjayé wa kuy def mom ko dugg ci biir kër wa ratale yaay ratale dom dem sa yon ko ku dak def lolou munul ne deglul man sama parents li mo def mo gëna metti sama adina muy sama yaay bi mo jur ci bopam ni dafa am sama ben copain mo doon gën ak mom ba yaara def mo am ak mom dom dom bu goor mo dem diko gëm lo nan ko ful tak ci papa denga leg ñu demé ba gëj ci ne ko dem ci ay mbokam nan ko bu ma tak papa mo xam nga li sama yaay def dem retourner and ak sama copain bu di gën ak mom legi sama yaay mu ngi ëmbul bu am 9 mois ni instant yi sama copain bu ma amal do mo ko wor encore problème bu grave ni may ñu laaj legi après yeen lan mo ci seen xalaatal kon dego de man li wax dego man deg na ko mi dama ko munta mo dama ko munta gem voilà kon de na deglu wat ko man sama parents li mo def mo gëna metti sama adina muy sama yaay bi mo jur ci bopam ni dafa am sama ben copain mo doon gën ak mom ba yaara def mo am ak mom dom dom bu goor mo dem diko gëm lo nan ko ful tak ci papa denga leg ñu demé ba gëj ci ne ko dem ci ay mbokam nan ko bu ma tak papa mo xam nga li sama yaay def dem retourner and ak sama copain bu di gën ak mom legi sama yaay mu ngi ëmbul bu am 9 mois ni instant yi sama copain bu ma amal do mo ko wor encore problème bu grave ni may ñu laaj legi après yeen lan mo ci seen xalaatal fim laaje laaj bi dafa leer na wala leeru da fek ma manu xam nga man legi mom dama waw legi mom dama manu ci yu bari may duma ci meun wax ndax samay noppay yi wir waw mais lima deg dal ci waxam moy dafa am ben way bu mu doon gennal mom fam bi am ak waji dom ba waji eumbal ko yaayu fam bi dem ci waji ne ko ki sama dom ji bu ko tak yak deram ndax baxul ba nopi mom yaayu fam bi mo wolbeutiku di genn copain fam bi ba copain bi eumbal ko ba mi ngi ci 9 mois waw lolou la wax de waw le Sénégal gi la xewé ah waaw Sénégal gi la xewé ki olof la wax yow ñi dëkk yi rek damaay bañ nit ñi xamé ko gi mais ndaw si gën na ko ko léral fi mi ni barki dem ba légui ñi ngi koy top pour gëna yokku laaj yi xalaas mak mom xalaas yeen say nga déglu ba dégg ay xalaas mom xalaas dëgg yo xam da nga nan xalaas légui mom lu mu bëgg ñun ñu xélal ko ah néna mom lo ci xam parce que waji la nop bëgg ko am ak mom benn doom waji dem ci yaayam xamna yaayam mo dem ci waji ba di nga li waji wax ndaw cheikh di legi man ni ma meuna lijeenté fami bi moy manu man mom fam bi non li day lecc bagage la li day lecc sax dama manu parce que do xam lu mboké ké do xam lu mboké xaw nga man bayiko ba interneteur duma ko lire interneteur ay commentaire duma ko lire mais parfois amna ñu may togn ci internet bi ñuy capture ay commentaire yo xam duñ la ci wax lu neex dina ko envoyer ñoñu nak mom man xawmu lan la mëna considérer say xarit lan wala say lan la dañ lay saga wala nu xass la ñu capture ko envoyer la ci ab film bo xamne ñu doon ci wax man bok dama ci wax son point de vue mais dañ lay daggal duñ la ko daggalé sa téléphone nit daggal la lolu envoyer la ko te yow lan daggal moy li doon waxtan dem ah tamit waaw mais c'est problème là duma lire commentaire man mais man buma nit ñi forcer bay lire oui man nañ commentaire ba lan 345000 c'est tout c'est problème là nit ñi bu amé xalaat mom dañu seen xalaat xam nga man ban heure la tud di nelaw dem midi la doon nelaw ba 19h man ken duma té nelaw evan xolal ndjay mi do ma téré nelaw ndjay mi dafa indi xalaatam ci li man dama fekke nelaw ba yéwo ci mbéd ma nga man dama fekke xam nga ka bi lan motax mënuma ci wax ka bi fa graw parce dama fekke ku ñew di ñaan ci soxna yem ci papa ki mi ñaan bayu ki mi ñaan ci la yem ci baye ji ne ko dama bëgg sa doom ñu may mako soxna baye bi ne ko lima xam ci mom xamna ci mom juroom ñent jikko yo xamni buma la ci wax do ko tak xam nga parents yi parfois ñoy togn sen doomi juroom ñent yo xamni buma la ci wax do ko tak
tom ji ñi ñaan ci mo ubi bu neeg bi da koy baal ma sama bab mi nga xam da mëna fenn mëna ak bi may fukk am nga paray ñoy toñ sen doom no lay toñu ko dax deug rek mais c'est que nak c'est que yeen sañ nga dugg ci kër doon set ci dom gis yaay ja wala nga doon set ci yaay ja gis dom ja as gor momul lolu xam nga lolu baxul des fois nga gis ni xali ndaw ci am dom nga am 20 ans am dom dem ba am 39 ans wala 40 ans xalé bi am 20 ans ngien tolo ko la ni manam ak jamo ba xalé précoce yi day melni ay morom lañu mais nak wajaay woyu nak waja woyu la waye mère bayt woyu la liñ def xalé bi waruñu ko def waruñu ko def man na djum de ah ban djum ni day djum de am ci mère na djum de mo yo mère bi di ki nga nan man mami wa gën nga nan man xam nga li mami nga ban mère mën na djum de ban ya do la djumé billahi te li ni barke yalla tay ji fi bala ngone di nga fi gis yenen femme yo xam dañuy dundou li man li tax njaay bëgg maanu ci problème bi ah te ko mané samay no pay rir ben bis dama sop ba dem faji jangé tiré fétal ngone gep sama nopay til lay dig momul jur ci li fim nek ni fi noy rek waji amna ñaari do wa luñu wara bok mom tay mom mënoko li jël rek nañ ni internet nañ wax ni ma ñaari xalé yi luñu bok ñu bok bappa mëno fi ñu bok wa ci côté bé nak ci côté yaay wa mënoko li jënté ay mbokk lañ dé ay mbokk lañ dal ay mbokk lañ dal luñu bokké dara dofu ëpp ñu bok lan papa si ala pare ñaari yéré ñoo bok la ñaari xalé ñoo bok yaay ñaar ñe ñoo bok papa ke non non nañ ko baye internet la journée bi ak les commentaires là mais bul dem parce que mo dafa lacc xalat wa dafa lacc xalat xalat la lacc xalat dal moy na baye waja te wuti jëkkeer te xamne yalla li do yalla dogal ken mënu ci dara na baye waja su mëne négocier ak yaay bu jobo mom xamna jobo mom mënu fa am na ginaaw magum jëm la na jëma defar yi viim parce que kon li tax gaay di waxe avortement médicalisé ah la nga fekk ci man ah fekk su man and rox taxul ma and ci dé ay woyo tok ba di def liñ def bañ juddou donc ñaar xalé ay innocent lañu dañ leen baye ñu dundu seen dundu su ray day am ñe def yefi say say lañ wara ray mais baana xalé yi xalaat nga buñu démé ba nek mat xalaat nga ba ma mag ba histoire bi leer ci ñom est ce que ya nga xalaat xalé yi tay di sun defon li sharia wax xalé sun magge duñ fi fekk problème bi mais non ke duñu sharia ci xel lañ nek wa ci xel tay xalé buñu maggi sharia do am age non non mané waxuñu sharia sharia téré la buñu tek lu bind ko mais waxi doom adama ay nit waaw ay nit waaw tay xalé buñu maggi ba am xel buñu xalaté ak yoy ba mag ñom ñaar ñu wax leen liñu bok ya nga xalat bobu situation non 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 xamna situation bu graw la motax sharia ni ñaar ñi def ndialo ouais wala gis nga ban khalas lañu tok wa khalas len tok wa oustaz ben tok fi do waxu lu lu sharia wax sharia dañi so amé manam so ndialo yeen ndialo yi ay sanction la wara tek amna ñu ño xamni amna lo xamni lo soko defé l'islam da la ray sharia de bu appliquer won tay waju ci senegal bu gor ki nit dina la romb teureungal ba nga xamni ay yarafi dootu am dama ni xol dedet ku lay door sa nga dul ba ana khalas ngeen suñu fi defon sharia kuy doore ba mo xana ñu ab ay door kat doore di doore te lay do bu fekke ku juum da la wara door wa kan mo juum da wara doore li gëna na de non sérieux bu ngi appliqué won fi témer yar yi doorante lay don non baccante door fayu njaay li yalla ban boy bi ma nga cité imbécile wa dit ah c'était bon non tout cas wa dit nen wa d'accord mais c'était ba tout non pas ban doxna la nena lay graw mais man ak ban bu joxe du graw adja ban adja waaw nek ji yow luko fo yob nagn ko deg adja la dama nek jigen nek ak sama yaay am mo man dong ci dong jigen ma ñew Dakar diko jappale di liggey diko yonne ma nek ak sama parents mu compliqué trop sama parents bu goor day na ben dogal dal ma nek ak ben way bëgg ko trop lune ma ko kay defal pour mu ambal ma ci après ci la ko waxe nangou ko ma ko kay wax 5 jours du ko nangou accepter legui ci la ñewé fi nek ci cité bi commencé dund benen dund da ko jema yaq lolou deug wa dama ko dañu jema dund dina na ba son mais dama xalat dom bi man dama amal jeriñ te bëgguma sama yaay tamit comprendre ne dama ëmb wala sama parents ndax sama papa dama watalon ne bis ma ñewé Dakar ba taxawal bu am damay baye aduna ak alakhirata damay genn kërëm
D'accord. Les nga jogué fofu ñew ci cité bi manam cité imbécile. D'accord. Dafa am ben dundu bo fi dundu bob lan la? Non, dama commencé bima nekké ci problème bi affaire bi tiktis lo lay xoma nan lay def ma commencé dundu benen dundu bo xamanteni musuma ko xalaat ni dina ko def. Damay tok and ak sama ben xarit muy tox bu toxé jox mama tox. Té musuma ko wona def sama aduna fi la ko def c'est la première fois. Mu don lu ma nakari. Saxé bo xana mo jëndé. Wa mo fi indi. Mo sama xarit bo mo fi indi pour ma ñew fi. Don ma wax sax pour ma quitter suñu kër bañ fa dem ba affaire bi ki mé man luma am lu né sama yaay momako gënal ndax man dong la am ci jigen ben mag bu gor la am mi ngi fi mé xamu ci dara xair bu ko yena bokk dëkk bu ngeen joggé wala fi ngeen dajé fi lañ xamanté man ak mom ci té fi lañ wa dañ fa lié man ak mom di fay 15000 lañuy fay amna lañ lo dund fofu non ci té bi yeen ñaar ngeen ko dund fofu aussi lan la fof mom ginaaw tokuma fay tok mom lol la fay dul mais mom nak mom dundam la mais man sama dund mom lol la fa ndax buguma top affaire bam sess ma indi benen problème ndax musuma ko def sama aduna mom lan lan lay def mom day jay bopam day ligue am nan jadu si da xalaato ni bokko ne nek ak mom tamit diga dem bay jaas bop ya tamit lol lay bañ mo tax ma wax ak yeen pour ngeen dimbalé ma xolal ma solution pour ma dem bay def limi dund te arrangé wu ma musuma ko dund nga won lor djem ko yak sotu nga djegu Touba ñew fi dekk ak sa copine ba duggu ci tux li erreur bu am la rek do tux yamba dedet so nan dedet kuma jappale bama genn ci problème bi sumay parents bañ ma xamal dara lool la bëgg kuma dimbal ta yalla rek tax lool da nga la bëgg legi nak yow bu ñu dimbal ba nga am dom noy def nek commencé lolu dama nek ci koñ bi man dama amone jeuker ca koñ non dama nek ci koñ bi man dama amone jeuker ca koñ ba fa la doon sey legui yalla def demi da nga amone jeuker wa ñaaral nga am 20 ans la légui yalla def ma takal ko ak mom après ci la ñëwé fi di dal sama doole ba xamanté fi ak waaji taxaw yow bi ñëw Dakar cité imbécile bi manam xamone nga li fi am ak li fi né yang koy gis musuma xalaat cité bi sama xel sax musa nekk fi ni sama yoon bi la kay doga xamé bima li dalé ci la kay doga xamé mais yang gis li fi nekk est ce wa ma ngi gis li fi nekk bu baax ma ngi gis li ñuy dund mais lool non lay bañu dund mo tax ma bëgg kuma jappalé té yalla rek tax sama parents sama waxtaan ak ñoom ba amul ben problème damay ñibbi ci ñoom mais moma gënal moy ne fi di dund benen dund bo xamné bu yagge man na sang jaayum sen bop beek jaayum torok beek nanum sangara beek agression beek lepp mi ngi fi nga nek ni de est ce xam nga lool ci xala bu am 20 ans wa mi ngi fi ma ngi gis bu baax xamna li fi ne lool lay bañ mo tax bëgg kuma jappalé té yalla rek tax mais ki nga xamantene mom mo lo ëmbal mom bang ko ko waxe lan la wax sayer gay la tudd dekk Touba mo bi ma ko waxe dafa bañ ne ma du mom après ya mom ci mom dogu anké amul jabar mas na ëmbal sax ben jank ba am ak mom dom bu goor mais koku dane ay parents fama police la waxuma moma expliquer ay kam yu bari ci fofu non mais après ma ko waxé non munema du man ndax sekuma ak yow lo xamanteni man na la ëmbal te man ak mom sekk nañ ko 3 yo khalas ni sekk na ko ak mom 3 yo wa sayer it wéddu lool ndax ci suba jokko nañu ak sayer explique ko lepp mais mom sayer ci bopam néna dal wéddi wul ni daan nako sekk ak mom waye du mom ñun ko est ce mëna ñoo jël sa version mais nangul dal ñu jallalé version mom lan moko wër ni du mom ah xoma dé ndaw si dal néna sayara wonañ sayar néna dal mo wéddi wul sékk gi waye du mom li lañu sayara wax voilà ndaw sa nak film ni li ñi interpeller parents mi suñ ko xamé nañ dem jëli ko sino su ci ëlëk su ci lénen amé bu ñu wax ni yégalul leen ko famu nekk elle est en danger ta ndaw si lu ndaw ñay so taxaw ak ndaw si ci ndig la lay yam lu touti la mais man ah c'est des imbéciles la
comprendre avant c'était imbécile gogo sax avant dama ko comprendre lu ne nga nañ jëli ndaw ci bala muy sanku wa lim wax taxna buñ ko jëli wul day gawa sanku wa ndax feñal na luñ doon neub wa waxna fa mu nek wa waxna la fa nek donc mom elle est exposée param yoyu wala kep ko xamantene ji mën nga ko jappalé dañu ko jëlé fofu mu nek parce que dana gëna doy war ci mom fo dundu ko fo non jëm nañ ko sax soy mi passeport man mako fa yabalon jëm nañ ko mi nangul nanguta dem wa nenañ ko fi nga nek ti en danger jogel fi ñu yobul sax centre guindi ha téle fa en attendant nga joxu sa numéro papa sino dafa ëmb ni ni dafa ëmb kay mom fi ñu kay suñu woon sax nañu ki na ma mi ngi ci no et puis dafa bëggone yak xalé bi dafa bëggone yak biir bi jëm na def lu ne dugg fu ne def lu ne pour yak ko mënu ko yak motax mu daw xam nga amna famille yo xamni so fa nek dekk nek bokke eumbu da nga am problème benen problème bi moy néna 20 ans lam 20 ans lam té ci sey la jugué waaw kon bam ciy dugg ñaata lam waaw lool moy question bu reuy la benen moy cité bi saway di wax ni na ci nguur gu jog ah cité imbécile sax mom saway il y a 2 ans xumu 3 ans doñ ko wax nañu waw sa copain bi amna benn commissaire bo xamni sa yow rek lay deglu say rew bi def fere sa commissaire dramé lolou du ko ciowal commissaire dramé de comme waw gis nga mbéddi Dakar yu ñuy toj ak di yëkëti parking yi ak di yëkëti ay commerçants sandaga waw d'accord na waw mais leet farata la farata la benn jour mësta dem reportage sonesse djum di jëma téggi ba jaar fa réccu na lo fa doon jaaré dama ni sa di té man bama juddoo ba légui ma ngi dégg turu cité bi mu nekk ci xolu Dakar don barab bo xamne kuko defar lune man nga ko fa def lune man ko fa def ñu bayyi fa ay nit ñu fay def lu len neex amul kenn kuy autorité fi ci rew mi télé xew cité imbécile xam nañ ko ñom ñep xam nañ ko légui pourquoi ñu bëgg len fa bayyi danger la dé lan motax ñu né dañuy xex criminalité délinquance insécurité tout ça té ñom xam nañu fo yëf yëdu so mi ngi melné nga né da ngay xex ndjayum yamba ba paré bayyi fi tolu yamba amul différence gaay sax dañ nan du lek ma non non dé yeen say dañuy ba am damay jamono xam dañuy baré autoroute bi agressé ci pelu wat légui lutax mu ñu leena yëkëté fofu fi ni soy ñëw joggé so joggé pont an bi dé di ñëw ville des fois dañuy tek lool lañ lool dañuy tek genre abati tek ko ci kanam ni auto yi ñëw taxaw rangalo ñu génné sen jassé agressé ci pelu wat duggu dem lool nak moy tax ma né tay ji les hommes de commissaire dramé suñu leen joxé ordre ñu régler problème bi mais ñom dañuy dem yëkëti leen fa mais dama né barab ba la ñu wëra jël def fa leneen luy jariñ réew mi wa ñu suñu leen fa jëlé ba paré police ñu occuper ko tok fa non mais leen mënañ fa def ab gendarmerie mënañ fa def hôpital mën lu fa jekk rek war nañ ko mëne mais lima bëggul dal moy nga jël barab bi ni cité imbécile la ba fay nit ñu fay dundu man suma nekkon doomu adam ma dul dundu lan imbécile am sama tan ñoo man suma nekkon doomu adam ma dul nango dëkk ci ene quartier yi parce que la fa nek xam nañ ko barab bo xam dafa ñu ko bakké nga bëgg fa tok après ñi jité réew mi bayi leen fa jëmu ñu ci dara té bu tayé ñu dem fi yëkëti ambulance yi fi suba yëkëti borom parking yi fi ginnaw suba dañu aménagement mais loolu bokul ci territoire réew mi wa ñaari gono ñaari gono yi luñ bok lool mom ki ci bëgg tontu nama envoyer message wala mu woma ci 77 150 17 17 ñaari xalé yi luñ bok li compliqué na trop ak koko dundu adje établissement wa keur serigne touba fall et frère mi leen indil gam vite fait.